salaamaaleykum wa rahmatulah barkatu sëriñ Ahmadul Mokhtar la zanda mooy ziare bu baax di wax ne dañoo gis lenn fitna lu commencé takk ñu bëgg ñu teg ko ci suuf ci ba muy gaaw ndax fitna yi mën a juri kenn xamul li mu doon mooy wax joo xam ne sëriñ Saliou Samb moo ko waxoon bu yàgg ñu dem ba ci jamono bii ay nit jug jeq waat wax jooju te nu gis ne jëru ko woon ndax wax ji kat njëkk ñu ci wax mooy ba mu demee ba am ñaari at lan doog a dégg cool li commencé bëri ndax loolu ba ko Serigne Samb di wax war na def ci xayma at ak genn wàlla ndax daaw ji fekk na wax ko bi yàgg kon bu nu demee ba ci heure bi ñu bëgg a jël coow li yëkkatiwaat ko kenn ku ne bëgg cee am wax ñii di jox sëriñ bi lii ñii di ci leeral njàngaleem sëriñ bi day doon lu ñuy jaaxal ndax loo xam ne moom wees na moom jur di ci jaaraat tekki tamit wax ji buñ ko garawal ndax fi ñu bëgg a aj wax ji garawul noonu ñu bàyyi xel loolu waaw suñu Sàmb li mu wax garawul noonu ndax li mu wax day dëgg wér kéng nag sëriñ bi kat doomi réew mi la loolu moom wér na leneen li moom mooy li mag ñi wax rek dafa wax di ñu war a wax ak ñu wér wax loolu la rek waaye nag yooyu yëpp nag moom jurul ñu koy garaawalee nii kenn ku ne di ci vidéo di ci wax kenn ku ne di ci indi xalaat rek ñu gis sax suñu kilifa yi di ci wax man daal gis naa ne daal coow li réewul noonu wax ji moom lenn rek ci ne mooy li suñu Modou Gelaw ngi waxoon ne ñett ne rek mën a wax ak bëri wax ak réewu lamin ndax ne ki mën a wax saa bu waxee dana jëriñ mboppam baa mi jëriñu mbokkam ki bëri wax mën naa wax ba wax lu am njëriñ waaye nag kenn du ko jëriñoo ndax lan li muy wax moo bëri daane ki réew lamin saa bu waxee dana dugal boppam baa mi dugal mbokkam wax ji nag gën foofu waaye daal dañoo bëgg moom ñu xam ne gëraawul nii tekki buñ fi yee fitna ndax lii daanaka lu mën a ñàkk la kenn ku ne di wax sa baaxu moroom naan ay nangam ñi nga xam ne am nañ ci cër war a wax ci ñi ci amut cër war a wax ca wax te lii rek ma waral yéefar yi di am poroxtu ndoll yu ñuy duggee ci ñun wax nañ ko waxatu ko fi lu dal jullit ñi rek lu mel nii dong nga leen ko teg ndax bu yàggutoo dégg nañ Mali la fa xew te lu mel ni dong la te yii da koo jëru ko waaw ndax ñoom ñëpp rek lislaam leen taxoon a jug waaye bu nekkee ku ci wax rek neneen jug leen tontu ndax lan diw sama sëriñ man daal jàpp naa ne da koo jërut ndax sëriñ mag mi waxoon na ne bu ne ko diw de la ba mu ne sàlla bañu ma dama xamut ñëpp falal ne sëriñ si yëpp rek falal ne ci àdduna mooy képp ku jox si morom sëriñ la ne rek man Mokhtar damay jàpp ne da nga umpale sëriñ bi waaye du caagi ne ak mbañeel wala dara fekk nag kenn ku ne ni mu mel ci sëriñam na ko xam ci boppam te bañ a wax sëriñ jàmbur leneen ndax tamit ab sëriñ day lu foor loo xam ne daal dafa jege borom waaw nga ci bañ a xuus daal ndax pas-pas moom da dul lu ndaw pas-pas lu rëy la ba tax na nit ki warut laal pas-pas jàmbur kenn ku ne rek nga jàpp ci sëriñam dëggal ko te bañ koo ñamal ci waxi kase waaye daal moom liñ bëgg a xamle mooy Serigne Saliou Samb waxu fi lu jar ñii wax ji rëyee Serigne Saliou Samb wax fi lu garaawi loo xam ne jar na débat bu guddee nii ndax man kat bi ma koy doog a dégg jàpp naa ne lu rëy la ba commencé war a sax Saliou nekk ci dëgg waaye bi ma ko seetaanee daal te ma seetaan loolu bu yàgg daal man daal yaakaaruma daal réew mi sañ nañoo jël ci lii daal di ko ngawte ndax lii dafa yàgg lool ñu bëgg daal ñu xam ne wax ji dafa jërul loolu ndax ñun ñëpp rek ay mbokk lan innamal mu'minuuna ixwatun fekk tamit sëriñ bu mag beeg ak ñooñu ñëpp rek ñoo yem ci yàlla ci li ñu sàkk mooy lu taaral diine sëriñ bu mag bi nag moom yàlla ko ci may lii mu ci am loolu nag des ko koy nangul ndax ab cër la bu ko yàlla beral waaw waaye ñeneen ñëpp rek ñoo bokk mission bi na dox yàlla nag mu mën a séddale te di séddale nu ko soob waaw waaye yooyu yëpp da li ñu ci bëgg a jàngal mooy ci mu gàtt mooy daal jur di leeral diw nangam ak fi nangam man daal gis naa njëriñ loolu
ku ne nag sañ ngaa wax ci sëriñ ay xar baaxam waaye nag ana ko def nangam moom ëpp na di wax ndax li mag ñi naan juñu doy na borom xel te boo waxee lu mel noonu rek keneen da ci gis boppam ñu bëgg nag loolu moom ñu teg wax ci suuf wax ji moom jëloon ndax wa taqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassatan fitna moom ëpp na di yëkkati waaw ndax bu xasee jug di yem ci ki ko yëkkati dong waaw te ñu bàyyi xel nag démb dañ bàyyi xel démb bu baax a baax xam ne daal lu yàq diine rek lu mel nii la waaw lu mel nii doo nga yàq diine ñu teel koo xam te ñi wax ñëpp rek nee na ay borom xam-xam lan te borom xam-xam war naa jommale boppam di yee fitna ñu muy yeew ñaan diwri ci la bokk te kon ñi tegal suñu série ci àndam yëpp dañ ne ay borom xam-xam la nan bàyyi xel loolu daal xam ne wax ji garaawul noonu benn ñaareel mooy ba mu ko waxee yàgg na lool am na at ak nangam dégg nga moom mi ko wax tamit ab yëg-yëg loolu wax rek yëg-yëg nag day toll faram boo xam ne day mujj dañ naan jéggi borne yi waaye ñu xam ne moom sa saliwu dara doon waxee yëg-yëgam ba wax loo xam ne ay ñeneen gis nañ ne moom lan la seen sëriñ ci li mu wax ba tey tamit li siñ sali wax tamit mooy loolu rek mooy ay affaire naar ak yooyu daal xeet daal moom war nañ cee teel a jóg Sénégal moom waaw te tamit ñi nga xam ne ñoo war di wax ñuy wax te képp ko xam ne war a ci wax tamit nga téye cee maam daal loolu daal mooy li nga xam ne daal bëgg nañ ko cee def di wax yàlla na suñu borom defal dégg ak topp ak jëriñ di wax nag yàlla na suñu borom joxaat diine kattan nga mu yore woon boolewaat jullit yëpp leen ñuy benn say doon ngeen mbokk ba dara du leen mën a yàqal ci barkib sëriñ bi waaleykum salaam wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah barakatuh